ndax yàlla dara safu ko kat dara da ko safut koo mën a doon ak loo mën a doon am na bunt bu mu lay jaarale boo xam da nga xam ne dara safut nañu dellu siwaat suñu bopp te jéem a xool li ñu amal njariñ ñu decc ak dund dafa gàtt nun nag ay ndaw lañ am nañ doole am na kàttan am xel am wërsëg waaye nañ xool li ñu amal njariñ ci biir bàmmeel ñu def ko bu dul loolu rek pertement da doon dikkal kenn ku ci ne xoolal mag ma nga dëkkal ndaw la woon am doole am kàttan léegi mënatu dara buy dox day rëpp day temp buy jóg day rëpp ay loxoom boo ne fajar teel mu yeewu ay nelawam du jeex boo ne lekkal mu ni baax na boo ne naanal mu ni baax na waxtu wu ci nekk fi la ngay fët fëti ndax bàmmeel la dëgmal te du wàññi nun ñi itam nañ ko jéem a waajal buñ fi naxante bari na lu ñuy waxal di ko tuumal sëñ Tuubaa sëñ bi waxu ko santanewu ko te fi mu toll nii sëñ bi li mu wax mooy mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg danaa la dellusiwaat adduna nun buñ tiiwee mi ab néew dañ naan fi mu toll nii fee mu jëm moo ko gënal fii mu jóge loolu ay nax la képp ku dugg ci biir bàmmeel rëccu nga ak koo mën a doon rek boo duggee ci biir bàmmeel rëccu nga loolu la dugaloon ci biir bàmmeel su fekkee lu baax nga doon def rëccu nga lu teewoon nga yokk ko bu dee ab safaan nga doon def rëccu nga loolu ci dugaloon koo mën doon nag comme man di doon rek dañ am luñ ñu nëbb loo xamante ni xamuñu ko daa am luñ ñu nëbb même suñ kilifa yi fi bàyyi ko dañ naan sëñ bi daa nelaw ak moo taamu dem geeg moo dem dara dem kenn taamu kenn ku taamu dem amul parce que xam nañ la ñuy fekk ndax fem toll ni tëdd di nége dong la tëdd di nége kenn ku ci yàkkamtee dem tëri amul tëdd di nége dong la bar sàq dong lañ nekk kenn demagut àjjana kenn laa la wax ak ñi naan la léeg-léeg ñu naan la sëñ diw dajji na siraat kenn dajjiwu ko koo fi gis dana jéggi siraat da nga jéggi kenn mën laa tee jéggi wa in minkum illa waariduha lu suñu borom wax li yàlla wax du tebbi buñ jël waxi suñu borom ji bëgg koo suufeel jël waxi doomu aadama yi teg ci kaw keneen ku la ko mën a wax dalay nax sëñ Cheikh Mbacke daa tëdd ci loolu ñetti taalibeem toog ci wetam xam naa seeni tur day waxi rajo kenn ki ni ko Mbacke ëllëg yomal xiyaam ku ànd ak yow du jaaxle sëñ Cheikh daa jóg dëgg ñu ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko jaamu ji leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla sama bopp lay jaamul yàlla kooko yuuxu ba fu baatam yem ba mu dalee sëñ Cheikh ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko li ma la wax loolu du ci solution dem leen jaamu ji yàlla képp koo àndal te mënu laa jaamuloo yàlla booy ba nga xam suñu borom dana rëq sa digg te kenn du ko effacé buñ nax suñu bopp sëñ Tuubaa waxu ko biddu ko jaayante bi nag moo bari jaayante bi ci boppam moo bari parce que nit ñi li ñuy wax gëmuñu ko li ñuy wax gëmuñu ko nit kuy wax nu gëmul nag yow sa bopp yoway seetaat sa bopp toog jàngataat sa bopp ba xam yow fii nga teg sa tànk fi la wala déet saa yoo toog ci jataay nga sàmmaat sa bopp xoolaat ba xam yow est-ce que Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo buñ ne la woon mi ngi ñëw situation boobu la lay fekke wala déet est-ce que doo soppi Sëñ Tuubaa gént gis ko fi yombul moom gént gis ko fii ci àdduna yombul te wóor na ma ne ëllëg yamal xayam lay gën a jafe barki borom Tuubaa waaw ëllëg yamal xayam lay gën a jafe fii moom gént gis fi sëñ bi yombul buñ ñu naxante ëllëg kenn fa am kàddu te kum joxul kàddu doo jóg fa nga ne moo tax ëllëg yamal xayam du lëj adduna dana lëj parce que kenn ku ne dañ laa bàyyeeg sam xel te wala fi dañu xel bu doon jaay lamb koo wax danaa la maa la ëpp xel maa la ëpp xam-xam nag maa bëgg a jaar nangam ak nangam moo tax adduna du lijjantiku yomal xayam nag du lëj parce que kenn koy lijjanti muy suñu borom kum joxul baat doo jóg fa nga ne tribunal yu bon yi rek ku ci dugg da ngay fay sa appareil ñeme woo wax te gaa yi néewuñu la waxal sàkkantuma la nag fële nga xamee suñu borom a fa nekk buñ nax suñu bopp nañ jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna ku ko deful ëllëg jamono xiyam da nga perte soxna Awa Bousso di yaayu sëñ Fallu Awa Bousso di doy na sëkk doom sëñ Tuubaa nee na ko Awa Bousso mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu la kenn tee jaamu yàlla ba muy ñett yoon ni ko Awa Bousso soxna Awa Bousso ni ko Mbàkke mu ni ko Awa Bousso àjjana benn buur la am te ku ko jaamu doo ci dugg àjjana yàllaa ko moom sëñ bi nag teg nañu ca yoon way tax ñu mën caa dem te mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna képp ku foyee sa bopp nga foyee sëñ Cheikh Mbacke nag daf daan wax ni ki ma xool ma doy ko mu jox ma boppam ma xool la koy jariñ ma digal ko bu ñàkkee fayda ba ko fa boppam la koy def li ñuy jariñ lépp sëñ Tuubaa wax na ma bind na ko bàyyi fi yar na ay mag yar na ci ay doomam ku taxaw di yaata yu bëgg a taxawàllu sa bopp nga koy def boo ko woo fu mu néewul sëñ bi du la wuy si am na nag sëñ bi nag kenn ku ne mën na koo wax jébbalu na moom du dara mooy sébbalu nañu rek bu fekkee seen dëkk daa sébbalu taw ba tooy te nangoo dem ci tool yi bayit bu ñuy peese doo am dara kon te mooy jébbalu naa rek bu jaan jàpp mukk ni ñëw cib sëriñ ni ko jébbalu naa rek tax na léegi lu la neex def saa yoo dee dem àjjana loolu ku la ko mën a dig dalay nax sëñ Tuubaa bindu wax ko fenn génn na ay nit ba tàyyi itam ci biir këram te mooy yàlla tax mu génn leen sëñ Tuubaa woo na fii nit joxoñ ko ni ko sa abal ma sama kër bu ma la fa gisati woo na fii nit wax ko ni ko caay-caay gi nga nekk sama biir kër gi yëg naa ko waaye boo ko bayu booy dee dem sawar yooyu duñ ko wax nit ñi génn na fi nit kooko dem bindub kaamil ñu ne ko ku bëgg alxuraan la da ngay dem bind kaamil tuubi ba mu dikkee sëñ bi dañ ne ko wax suñu borom ku ma ko jox ma nangu
waaye sama jataay bu ma la ci gis toppal sama baaraam yooyu yëpp nit ñi dañ koy nëbb. sëñ Moussa dafa wax lu am solo dafa wax ni daa ñëw ànd ak sëñ Ibra Ngoone jëm ci sëñ Tuuba bi mu jubee sëñ bi mu demee daal summi dàllam ànd ak moom ba ca kees ga sëñ Ibra toog di ko xaar sëñ Moussa dem ci sëñ bi mu demee nee na bi mu sukkee bëtu sikkim baa ngi tege ci bëtu wom bi ndax ragal gu ñu ragal sëñ bi mu waxee ak moom ba pare ñu woo sëñ Ibra Ngoone ni ko kay nuyu sëñ Moussa kay wuyu sëñ mu ñëw nuyu ko delluwaat bi sëñ Modou génnee ñu tegal koy dàllam mu weesu ko fa ñu continué waat mu tegal koy dàllam mu weesu ko waaye dañu ko gees ni ko Ibra Ngoone mu ni ko Mbàkke mu ni ko kii nu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal sakkantuma nag yàlla ma ko bind yàlla du moroom du màppando du caaxaan buñ jàpp mukk ni li suñu borom wax dana ko bàyyi ngir waxi kenn sëñ Tuubaa diggewu ko bind ko menn mag mu ne la naan fekke naa jataay ba amul léeg-léeg nag ñu naa la mag mu baax nee na nangam ak nangam benn bis ci njaarim sëñ bi nee na nangam sëñ bi waxut ak Burkina bi waxut ak Mali sun maam yi dong la doon waxal comme ci waxal nañu la diw la doon waxal nangam soo ko mënee gëm ko boo ko mënta gëm nga xam ne loolu la wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi jéggalu bu baax lu ci ñagas ci kàddu yi nag maa ngi koy jéggalu jubluwuma ci dara labiré la jublu ne man sama bopp doy na ma sëkk waaye dama xam ne lu baax la daa ko jot ku ko mën a topp fa lillahi alhamdu keneen ku ko topp itam bu ëllëgee xam ne sëñ Tuubaa wàccoon ak yow ndax nee na bind naa bàyyi fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis soxna Aminta Amar nag da daan wax ni sëñ Tuubaa mi ngeen jamonoonteel nun bokkut ak ñun jamonoonteel sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xolekk xàqtaay nee na moomu sëñ Tuubaa moom ñoom xamuñu ko ñoom mag ñi sëñ Tuubaa mañ xamoon képp ku fa jógee waxtu reer boo dikkee doo ko soxla bu dee waxtu añ doo ko soxla dana la delloo ci sa borom ba nga tiit ba jàpp ni yow boo dee du baax ci soxna Aminta Amar mooy waajur sëñ Moussa Aminta Amar mii dafa ñu sëñ Moussa wasalaamaaleykum wa rahmatullah yéen a ngi